mais man waxuma Ousmane Sonko daf maa war a faj force parce que man Sonko du sama frère du sama papa yàlla suñu borom bi dafa def dossier moo ñu boole. mu nekk nit boo xam ne lu ma ko jàppee woon démb ba tey loolu laa ko jàppee nit bu ma respecté. très bien. waaw nit boo xam ne fonk laa man Ndeye Khady Ndiaye mais pas ay force naan Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye waru ko faj man demandé wu ma Ousmane Sonko na daf may faj force. dama feebar bi yàgg ci man ma yëkkati sama vidéo bi nga xam ne tout le temps damay boor yi ma jël ko ma envoyé ko man ko man de dama bëgg ku ma jàppale ma faju booba sax awma numéro am. amoo woon numéro feebar man mosuma am numéro Ousmane Sonko mosuma ko dégg mosuma ko gis mosul yëkkati téléphone am na ma Ndeye Khady noo def mosul yëkkati téléphone am na sama jëkkër noo def mosul am jamais man maa yëkkati sama téléphone woo nit na ko dama soxla numéro Ousmane Sonko pour mu jàppale ma génn dem faju. très bien. yaakaar naa loolu bu réussir woon. kenn du ci jot quand même. nit du yëg ne Ndeye Khady Ndiaye feebar naa mais yàlla suñ borom bi nag mooy dogal jaam ak pexeem yàlla ak dogalam peut-être sax numéro buñ ma jox du numéro. parce que man lu ma xam rek laay wax. ma tànt numéro bi message guddi message bëccëg yàlla def réagir ma bàyyi mu sedd bi ma nekkee ci hôpital bi nag am na benn waay bu ñuy wax ku ñuy wax docteur Cissé ñëw na fa bu mu fa ñëwee carrément ne ma fekk maa ngi tëdd feebar bu mu ñëwee mu fekk maa ngi toog man ak sama frère ak sama jëkkër Ibrahima Coulibaly mu ne est-ce que man ngeen ma may ma waxtaan ak Ndeye Khady sama jëkkër bi na ko Ndeye Khady de ñu toogal fii ñi ay famille la kii toog nii frère am la te moom instant bi fu mu toog mënul boppam dara est-ce que dinañ ko bàyyi nit koo xam ne ñu ngi koy doon gis tey ñu ne ko waaw wax ngeen dëgg de mais Sonko moo ma yónni nee na Ndeye Khady Ndiaye am na magam bu nekk Espagne ku ñuy wax Ousmane Ndiaye. na ko woo téléphone mu yónnee ko invitation pour mu dem foofu mu faju sama mag bi ne ko moom Mbaye na ko xaw na ko ñun nag musuñ laa gis ñu ngi lay doog a gis mais xaw ma ndax Sonko moo la yónni xaw ma foo jógee. asa jaaxle si biti maa ngi jégalu. c'est pas grave allez-y. mu ne ko si Sonko moo ma yónni mais li ngeen wax dégg naa ko soo Mbaye Ndiaye ne ko ku feebar ba tëdd nii est-ce que mën naa xaar invitation buy génn invitation de yaakaar naa gaawul mu ne ko waaw wax nga dëgg de léegi maa ngi dem su ma demee ma kii ko ma wax ko loolu. léegi kooku dem bu mu demee ñëwaatul ñëw na fa ay yoon nag ñëwee xool ma dem mais bu ñëwee waxaatul dara dafay ñëw rek xool ma dem bu ñëwee day ñëw toog xool sama santé après demaat mais bu ñëwee waxaatul dara. si 3e jour bi si la sama frère bi am ay nit ñu fa ñëw ñu ne ñii de Abbas Fall moo leen yónni ay ndaw Abbas Fall lañ. góor ñaari góor bu ñëwee ñu yëkkati 150,000 ñu jox ko Ibrahima yëkkati 150,000 mu jox ko Mbaye ne ko am téye ko comme que yow yaay jëndi ordonnance bi man maay toog ci néeg bi Mbaye jël 150,000 yi. remercier leen sant leen. Abbas moo ko joxe. Buli Galissa wala. waaw Buli. après sa guddi gi nag.